salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci chaîne Daawatech Industries yéen a ngi ci ñaareelu pàccu jàngu xam-xamu technologie industrielle yi jàngale tey bi day wax ci présentation des dessins industriels maanaam wanewu dessin industriel jàngale bi ci ñaari pàcc lañ koy amalee pàcc bi ci njëkk mooy dinañ wax ci format normalisé lan mooy format normalisé yan xeetu format normalisé moo am ak fan lañ jóge ñaareelu pàcc bi day wax ci pliage des formats normalisés mooy naka la ñuy lemee format normalisé yi ba mën ko di jëfandikoo te duñu yàq li ñu dessiné woon ci biir format yi. balaa jàngale bi di jeex dina leen wax ay concept géométrie en wolof maanaam ay kàllaama yoo xamante dañ koy jëfandikoo ci géométrie yi la leen wax lan lay tekki ci wolof ngir ngeen mën ko di jëfandikoo ngir ngeen mën a xam lu muy jariñ. ki nekk ci kàddu gi mooy seen mbokk Mamadou Mbaye nekk boroom xam-xam ci wàllum construction mécanique nekk jàngalekat bu ñuy tàggat ci école normale supérieure d'enseignement technique et professionnel bu nekk ci daara ju kawe ji nekk Ndakaaru ñu duppee ko Cheikh Anta Diop. di leen wax ne jàng ci làkkum réew mi ak xeetu xam-xam bu mu mën a doon loolu mën na nekk. ngir nga def ab dessin muy dessin bu mu munti doon dessin d'ensemble dessin de définition wala dessin de fabrication wala dessin d'avant-projet faaw nga am foo ko def fi nga koy def nag moo tudd support de dessin wante dessin industriel nekkul support bu ci nekk lay jëfandikoo pour def dessin moom lu muy jëfandikoo moo tudd format normalisé. format normalisé lu tax normalisé parce que daa am lu ko tënk format bi dafa am nu mu war a mel dafa am nu mu war a bindoo loolu nag dafa jibal ay laaj ji mooy nan la format normalisé di mel yan xeetu format normalisé moo am ak fu ñu jóge ak nan la ñuy wanewee dessin industriel cours bi dina tontu ci laaj yi nii tey. format normalisé bi ñu koy amul dañuy sukkandiku ci beneen format muy format de base bi moom mooy format bi nga xamante ne surface bi 1 mètre carré la maanaam li mu mën a ëmb yaatuwaayam 1 mètre carré la. format boobu noonu moom lañ duppee format A0 format A0 ab format la bi nga xamante ni wet yi 1188 la ak 840 1188 mooy wet bi ci gën a gudd 840 mooy wet bi ci gën a gàtt. léegi nag pour ñu jur yeneen xeetu format dañuy jël wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mooy 1188 ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu 594. 594 yooyu nag moom mooy jur après ñaari format yu bees yi ñu am muy format A1 ma baamtuwaat ko dañuy jël wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu ñaari format yu bees format yooyu mooy format A1 format A1 A0 moo ko jur boo leen seetloo 840 yii nii nga xam ne moo nekkoon wet bi gënoon a gàtt ci format A0 moom mooy wëlbatiku nekk fii wet bi gën a gudd ci format A1 594 yi nag moom mooy format A0 bi wet bi ci gën a gudd biñ ko xaajee ci digg bi li ñu trouvé moom moo nekk 594 yi. ginnaaw nag dañoo am ñaari format dañuy jël A1 bu weex bi ñu bàyyi bu xonq bi bu ñu jëlee A1 bu weex bi ñu xool ko dañu gis ne wet bi ci gën a gudd 840 la. pour ñu jur beneen format dañuy jël wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mooy 840 moom la ñuy xaaj ci digg bi ñu trouvé 420 420 yooyu noonu nag moom mooy doon wet yi format beneen bu bees bi muy format A2 594 yi fii la jóge ci format A1 bi mooy wet bi gënoon a gàtt ci format A1 bi moom mooy wëlbatiku nekk wet bi gën a gudd ci format A2 bi 420 yi nag mooy 840 yi lañ xaaj ci digg bi pour trouver ko. léegi nag buñ bëggee juraat beneen format dañuy sukkandiku ci format A2 bu weex bii moom la ñuy xool wet bi ci gën a gudd mooy 594 ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu 297 297 yooyu noonu nag mooy jur format A3 A3 dañuy jël wet bi gën a gudd ci format A2 ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu format A3 loolu nag moom mooy jur 297 fois 420 420 yi mooy wet bi gënoon a gàtt ci format A2 mooy wëlbatiku nekk wet bi gën a gudd ci format A3 297 yi moo nekk format bi ñu trouvé woon bi ñu xaajee wet bi gënoon a gudd fële
bu ñu jëlee suñu beneen format A3 bu weex bi dañ koy xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mooy 420 yi moom la ñuy xaaj ci digg bi mu jox ñu 210 210 yooyu noonu nag moom mooy jur format A4 A4 dimension am 210 la moom moo nekk 420 bi bu ñu ko xaaj ci digg bi ñu xool 297 moo nekkoon wet bi gënoon a gàtt ci format bi fii moom lañ jël mu nekk fii wet bi gën a gudd. A4 nag mooy feuille yi ngeen tàmm di jëfandikoo moom la ñuy wax feuille blanche dimension am moo nekk 210 fois 297 wet bi gën a gudd 297 la wet bi gën a gàtt 210 la. même ci A4 boobu noonu mën nañ kaa xaaj ci digg bi maanaam xool wet wi ci gën a gudd pour mu jural ñu beneen format moom mooy format A5 A5 nag dimension bi 148 la virgule 5 ak 210 210 bii moo nekkoon wet bi gënoon a gàtt fii 148 virgule 5 mooy wet bi gën a gudd lañ jël xaaj ko ci digg bi. ma baamtuwaat ko format bi nga xamante ne mooy format de départ bi si moom la ñuy sukkandikoo ngir defar yeneen format yi format A0 la dañ koy jël ñu xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu format A1 bu ñu jëlee format A1 xool wet bi ci gën a gudd xaaj ko ci digg bi mu jox ñu format A2 ñu jël format A2 xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu format A3 ñu jël A3 xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu format A4 A4 bu ñu ko jëlee xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu A5 boo leen seetloo wet bi gënoon a gàtt ci format A0 muy 840 mooy wëlbatiku nekk wet bi gën a gudd ci format A1 wet bi gën a gàtt ci format A1 muy 594 mooy wëlbatiku nekk wet bi gën a gudd ci format A2 noonu lañ koy toppalante ba nit ñi amee suñu format yépp donc boo leen bàyyi xel bu baax A0 ak A1 dinañ am benn wet bu ñuy tolloo A1 ak A2 dañuy am wet bu ñuy tolloo A2 ak A3 day am wet bu ñuy tolloo A3 ak A4 am wet bu ñuy tolloo nii nag lañ def ba jur format A0 ba A5 format yi nag ay format de base la moom la ñuy sukkandiku pour def dessin industriel ci loolu noonu dinañ seetlu ne format yi ñii la tëree boo leen seetloo format A0 moo nekk nii ak dimension am format A1 moo nekk nii ak dimension am format A2 moo nekk nii ak dimension am format A3 moo nekk nii ak dimension am format A4 moo nekk nii ak dimension am yii yépp mën nañ duggante seen biir ndax bii format A0 bii moom moo jur format A1 A1 jur format A2 A2 jur format A3 A3 jur format A4 ni mu koy juree mooy dañuy xool wet bi gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu beneen format ñu xool ñu jël format boobu xool wet bi ci gën a gudd ñu xaaj ko ci digg bi mu jox ñu beneen format noonu lañ koy jàppee ba ni ñuy amee format A4 format bu ci nekk nag daa am lu ñuy wax cadre bi mooy li ko wër format A4 nag moom nii lañ koy xoolee dañuy xool wet bi ci gën a gudd ñu tëralee ko noonu léegi nag dañ leen di wax li nga xamante ne mooy élément de graphique permanent élément de graphique permanent mooy ay éléments yi nga xamante ni heure boo xoolee format de dessin yi da nga ciy fekk du ci mës a jug ci loolu dañ ciy sukkandiku ngir wàlle nan la ñuy defaree format normalisé yi boo bëggee dessiner buñ jëlee suñu feuille blanche format A3 ñu tracé ab cadre bu xonk mooy suñu cadre format bi buñ paree dañuy jël 5 centimètres ci wet bu ci nekk ba mu sëf wet bi nekk ci càmmoñ bi 15 centimètres la ñuy jël wet bu ci nekk dañuy jël 5 centimètres ba mu des wet bi nekk ci càmmoñ bi moom 15 centimètres la ñuy jël lu tax ñu jël 15 centimètres 15 centimètres bi daf ñuy dimbali bu fekkente ne suñu feuille de dessin bi buñ ci paree dañ ko bëgg a dugal ci document te document bi dañ ko bëgg a relire maanaam dañoo bëgg a bënn wet yi pour boole leen fii nii 15 centimètres yii la ñuy sukkandiku pour mun ko bënn moom pour relire la léegi nag boo jëlee 5 centimètres ci wet bu ci nekk wet wi 5 centimètres wet wi 5 centimètres wet wi 5 centimètres ak wet wi 15 centimètres nga tracé benn cadre moom mooy suñu marge système de coordonnées marge de système de coordonnées bi nag ay traits
fin lañ koy tracé maanaam trait bu sew lañ koy tracé rëdd bu sew lay am. après dañ leen a wax lan mooy marge système de coordonnées buñ paree ci loolu dañuy jëlaat 5 centimètres su fekkente ne dañoo tàmbalee ci trait marge système coordonnées yi wala ñu jël 10 centimètres su fekkente ne dañoo tàmbalee ci cadre bi waaye 20 centimètres la ñuy jël su fekkente ne dañoo tàmbalee ci càmmoñ si la ñuy tracé suñu cadre de zone d'exécution. Cadre de zone d'exécution mooy rëdd bi nga xamante ne moom mooy tënk moom mooy wax suñu zone d'exécution bi fan lay yem moom dañ koy tracé ak rëdd bu am jëmm bu leer moom mooy très fort. suñu zone d'exécution nag moo nekk bërëb bii mooy fi nga xamante ne foofu la ñuy def suñu dessin bi foofu la ñuy liggéeyee moom la ñu tuddee zone d'exécution du dessin. buñ paree ci loolu dañuy defar suñu onglet de coupe. onglet de coupe mooy lii ngeen di gis lu ñuul lii te day nekk ci wet wu ci nekk ci ñeenti koñ yépp lay nekk moom daf ñuy jëriñ ñu mën a dagg suñu dessin bi moom la ñuy tuddee onglet de coupe su fekkente ne da nga ko imprimer ci beneen format bu mu bokkul ndax instant bii format A3 la ñuy liggéey mais buñ ko imprimer ci beneen format boo xamante ne du format A3 moom moo ñuy jëriñ moom moo ñuy dimbali ñu mun koo dagg moom mooy suñu onglet de coupe yi. buñ paree ci onglet de coupe yi dañuy defar ay repère moom la ñuy tuddee repère de centrage. repère de centrage yi nag njëriñam mooy dafay tax ñu am accès de symétrie sur une zone d'exécution. accès de symétrie nag mooy ab trait bi nga xamante ne day xaaj suñu zone d'exécution ci ñaari pàcc yu tolloo moom mooy accès de symétrie. loolu mooy njëriñu repère de centrage daf ñuy jëriñ tamit ñu mën a def suñu dessin ci digg feuille bi ñu mën ko centrer. buñ paree ci repère de centrage yi dañuy dessiner suñu système de coordonnées. système de coordonnées yi nag mooy lii ngeen gis A B C D boo leen xoolee ci ndeyjoor ak ci càmmoñ ak 1 2 3 ba 8 boo leen xoolee ci kaw ak ci suuf. boo leen seetloo ci kaw 1 2 3 4 5 ba 8 la waaye ci suuf 7 la yem après ñu bind la A3 foofu la ñuy bind format feuille bi ban format la ngir ñu mën a xam dimension am su fekkente ne da ngay liggéey ci format A4 ngay bind foofu su fekkente ne da ngay liggéey ci format A1 nga bind fa A1. système de coordonnées yi nag daf ñuy jëriñ ñu mën a xam suñu pièce bi fan la nekkee ci feuille bi ci zone d'exécution bi. ci misaal su fekkente ne dañoo amoon ay dessin d'ensemble maanaam dessin boo xam ne dafa tënk ab système nga xamante ne ay pièces yu bari ñoo nekk ci dessin bi buñ bëggee xam pièce bi fan la nekkee ci dessin bi mën nañ jëfandikoo système de coordonnées yi. ci misaal su ma nee la B6 B moo nekk nii 6 moo nekk nii di nga xam ne dessin bi fii la nekkee même buñ ko xoolee fii B xool fii 6 daf ñuy wax fan la suñu pièce boobu wala liñ bëgg a wane fan fu mu nekk ci suñu zone d'exécution. su ma nee la D moo nekk nii 2 moo nekk nii su ma ko xoolee ci ndeyjoor ak ci suuf dinaa xam ne fii la nekk su ma ko xoolee ci ndeyjoor ak ci kaw dinaa xam ne fii la nekk moo tax ñu tuddee ko système de coordonnées. moom njëriñam mooy daf ñuy wan fan la suñu élément bi ñuy wër nekk ci zone d'exécution bi maanaam fan la suñu élément bi ñuy wër nekk ci zone bu ñuy def dessin bi. buñ paree ci loolu am na loo xamante ne lu am solo la moom la ñuy wax repère d'orientation moom la ñuy defar. repère d'orientation bi nag njëriñam mooy day tax ki war a lire liñ dessiné ki war a lire suñu plan bi ku war a lire suñu dessin bi mu xam naka la koy tourner ndax buñ la joxee feuille mun nga ko jël nga féetale ko ci nu mu gën a guddee wala nga féetale ko ci nu mu gën a gàttee. léegi nag repère d'orientation bi ki war a lire dessin bi moom lay njëkk a xool. repère d'orientation bi nag moom mooy tax ñu xam naka la ñuy lire suñu dessin bi naka la ñuy tëralee feuille bi. lu ñu lii nii ngeen di gis mooy repère d'orientation moom daf ñuy dimbali ñu xam naka la ñuy tëralee feuille bi pour xool ko. léegi lii nag bés booy lire dessin bi moom moo war a nekk sa wet maanaam kiy lire dessin bi lii mooy nekk ci wetam lii waru koo féete kaw waru koo féete ndeyjoor waru koo féete càmmoñ
waru koo féete ci kaw ci kanamam nii la war a nekk. moom moo tax ñu tuddee ko repère d'orientation daf ñuy dimbali ñu mën a orienter suñu dessin. léegi nag repère d'orientation bi moom mooy féete ci wetu kiy lire dessin bi. lenn li ci mujj li ci des mooy suñu cartouche bi nag mooy daanaka carte d'identité wu dessin bi wala carte d'identité wu feuille bi. ci cartouche bi nag ci yeneen vidéo yi ne leen woon lan moo ci nekk ak lan lay jëriñ waaye jàpp leen ci gàttal ci tënk cartouche mooy carte d'identité wu dessin bi ak li ñuy dessiner. di nga ci am échelle, di nga ci am format, di nga ci am date, di nga ci am turu ki dessiné wala entreprise bi dessiné, di nga ci am tamit comme xibaar dessin bi naka la tudd. loolu mooy cartouche te di ci vidéo yi di ñëw dina leen wan naka lañ koy defaree. ci gàttal lii mooy élément de graphique permanent. lii mooy élément yi nga xamante ne heure boo xoolee dessin di nga ko ci fekk lu mu bon bon. buñ paree ci loolu dina leen wax naka la ñuy lemee dessin buñ jógee ci format A0 ba format A3. liñ jublu ci lem dessin bi mooy dañuy jël feuille bi lem ko ba mu tolloog format A4 moo tax gisoo leen ci liste bi A4 boo leen seetloo fii ay format A0 lañ fi am A1 A2 ak A3. léegi nag dañ leen di wan naka la ñuy lemee format yi ba mu tolloog format A4 ngir ñu mun koo denc. lii nii mooy suñu format A4 ci misaal moom mooy tolloog format A4 comme que A0 lañ am dañ koo bëgg a lem ba mu tolloog format A4. buñ jëlee format A0 bi dañuy xool wet bi ci gën a gudd noonu lañ koy lemee dañuy lem ñetti lem ci wet bi ci gën a gudd. buñ paree ci loolu ñu xool wet bi ci gën a gàtt ñu lem ko ñetti lem buñ ko lemee ci la ñuy mën a amee lu tolloog format A4. bu dee ci A1 nga doon liggéeyee da ngay xool wet bi ci gën a gàtt nga lem ci ñetti lem nga xool wet bi ci gën a gudd nga lem ko benn lem mu jox la lu tolloog format A1. bu dee A2 nga doon liggéeyee da ngay xool wet bi ci gën a gudd nga lem ko benn lem nga lem tamit benn lem ci wet bi ci gën a gàtt ngir nga mën a am format bu tolloog format A4. bu dee A3 nga doon liggéeyee danga koy lem rek ci benn wet mooy wet bi ci gën a gàtt ngir nga mën a am format bu tolloog format A4. nii nag mooy ni ñuy def ba lem feuille yi ba mu tolloog format A4. kon boo doon liggéey ci format A0 wala ngay liggéey ci format A1 wala ngay liggéey ci format A2 di nga ko mën a lem ba mu tolloog format A4. buñ paree ci loolu balaa ñu jeexal vidéo bi dañ leen di jox ay traduction wu ay kàllaama yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci mathématique ñu wax leen lan lay tekki ci olof. dañuy tàmbalee ci sens di nga ko jëfandikoo booy def géométrie di nga ko jëfandikoo booy def mathématique di nga ko jëfandikoo booy def mécanique. moom la ñuy wax joxañ wala joxoñ. demi droite moom la ñuy wax xaaj. côté moom la ñuy wax wet gi. hauteur moom la ñuy wax kawewaay gi wala kawewaay gi. médiane moom la ñuy wax jaar digg. angle moom la ñuy wax bouctel wala koñ. médiatrice moom la ñuy wax taseeb kawewaay. mbokk yi jàngale bi ci loolu la doon wax lan mooy format normalisé yan xeetu format normalisé moo am ak fan la format normalisé di jóge. di leen wax ne bu leen fàtte wu abonné wu ci chaîne bi ba beneen yoon ci yeneen xeetu jàngale jërë ngeen jëf.